asalaamaaleykum ami internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar comme ni ñu koy defee nag di dugg ci réew mi di xool ndaanaan yi nekk ci réew mi ku si nekk rek ak ci fànn bi nga xam ne ci ngay yëngu tey nag ñu daal di seet si ndaanaan boo xam ne mën nañ ne phénomène bu rëy la ci li nga xamante ne mooy làmb ji tey moom la ñu seet si muy Laurent Ndiago tey mooy suñu invité Laurent ñu ngi lay nuyu. waaw naes kay bar sëñ Bamba ginnaaw ma sant yàlla di julli si Mariam bu sell mi di sant jàmbaar yi fii ñoom ñoom Papa Samb ñoom yu ñoom ino xamadi mafia bi yëpp gaan ñoom zar boo yëpp waaw Laurent la moo tax ngay waatee bàyyi ko sëñ Bamba. waaw noonu la ñoom vie di sant jàmbaar yi ñoom as Ousso Omar boo paree di nga sant. waaw mafia bi lan moo tax ngay waatee bàyyi ko sëñ Bamba. sëñ Bamba daa am ko ko moom kan la muritee ko moom. ku la wax ne duma mburit doo murit xanaa doo njaago. waaw ba tey su la neexee ndax doo wax au nom de Dieu. o nandi ja lu tax duma ko wax bar sëñ Bamba wax naa ñaar yëpp kon baax na Laurent ñu ñëw ci li fi bees rek muy sa combat ak Bou Siteu gis nañ ni mu demee mais Laurent combat bi yëpp da nga koo daw. combat bi daa bees pour man de lu yàgg la ba ma si jugee laa fàtte démb la comme ok à bientôt nice Bou Siteu waaw làmb la woon ma daw ba daan ko waaw. léegi lan moo tax nga doon daw Laurent da ngaa ragal Bou Siteu xanaa. man kanam tapet laa la jox. xaw ma de yaa daw ñu wax ko da nga daw. damaa daw ba daan. da nga daw mais da nga combat bi yëpp da nga ko daw. jàmbaar dawul dafa uti doole. kon daw bi da nga doon uti doole. di daw di dóor mi naaj. dóor nga ko moom it dóor na la. dafa neex. ku si nekk dóor na morom. mu dem 4 fois ardo waaw xëy fajar kanam bi sadd. yow sa kanam saddul woon. non man góor ma dóor may sadd. Laurent xanaa yoroo yaram rek yaramu nit rek. yoruma yaramu nit de. yaramu lan nga yor. dëgër nga fi de yaramu fas. yaramu fas nga yor léegi fas moom xanaa dama lay laaj fas du yëg métit wala moom xanaa. non ñun ay zooke lañ. waaw dañuy bañ ko waaw. mais Laurent xam nga li jaaxal Sénégalais yëpp moom laa lay laaj Laurent lan nga doon taw lan moo tax tout le temps nga doon génn saako yi. noonu la demee ay affaire waaw ay dañ la ko tegtal wala dañ la ko digal wala lan. waaw noonu la demee loolu dañ ma kaa bëreloo man dama arrièreal góor sax. mais waaw non du ay tegtal mooy lu la sëriñ yi wax. waaw mooy tegtal rek. waaw mais samay coach ñoo ma ko bëreloo ak booy nii sax ne ma xam nga. mun nga ñëw rek dox si kawam daan ko mais jëlal sa temps jox ko cër ba mu yaakaar da nga kaa ragal nga soog ko daan su ma dëggaloon sama bopp taxaw combat bi du neex ndax moom du taxaw. moom taxaw na ndax mu ngi la doon topp. boo dawee da lay topp ba ci saako yi. arrière ba may ko confiance dootul daw ma taxaw waaw ba ma taxee marché bi si la tas. kon stratégie la woon daal. bar sëñ Bamba ay bataille psychologique la yow jàngoo de. Laurent yow mi jàng bàyyee naa la ko billaay du ma ko xëccoog yow yaa jàng yow. nga naan stratégie. stratégie la kay. bataille psychologique. bataille psychologique la. picc nga ca kaw mais xel baa ngi si suuf. kon yaakaar naa loolu leer na leeral nga li nga xam ne moo waraloon daw yi. waaw noonu la demee nag. d'accord léegi Laurent ñu gis ne aussi da nga wax ni dañ la dagg xaalis bu bëri ba bi nga demee CNG di jël sa xaalis 2000 francs lañ la jox nu mu demee noonu. waaw noonu la dañ maa dagg nga xale bu ndaw lañ dagg ñu naan ko ub bébé te ub bébé ak ci na paj koo tiis ya bar sëñ Bamba mënoo kaa xam te doo ko mës a xam. mais dama ko bëgg a xam mais Laurent yi ngay wax te nit ñi mënuñu koo xam. mooy wàllu doo ko xam. lan moo tax. waaw booy xam nañ ko booy nii koo si dékk micro mu wax la ko mais ñoom ñëpp duñ la ko wax. lan moo tax loolu. code lay doon ba ma daan Balla Gaye wala Modou Lo wala Bombardier. yow nag gis nga Laurent da ngaa war a yem de mënoo bàyyi Balla Gaye ak ay Modou Lo ay Bombardier yooyu. pourtant yem naa de. donc maa doo dugg ci ay Balla Gaye. yow Balla Gaye day dërëm. Balla Gaye du gàtt. dawul sama yaram sax. mais Laurent yow. bar sëñ Bamba. am nga fit de. loolu daa jiitu suñ juddu am naa fit. mais Laurent yow sa ndawaay gii nii ngay wax ay Balla Gaye. bar sëñ Bamba man li ma ndawee sax daf maa jaaxal man damay jël avance ma entraîné tëdd sama gaale ba heure bëre jot ma dem bëre. du yoon de. yow déjà respecté wu Bou Siteu la moo tax respecté wu Bou Siteu ndax dégg naa nga wax ni bi ngay dem di bëri ji ak Bou Siteu da ngaa nelaw ba tardé lan moo tax respecté wu lan nga yabee Bou Siteu yow. non non su ma doo bëreeg laa la wax Bombardier nee nañ moo ëpp si làmb te amul doole da kaa judduwaale man Bombardier gis ma dooleem judduwaale la. yaa ngi dégg. le B52 de Mbour ngay kii tendance. dërëm tapet nga Bombardier doo dërëm amoo doole munoo bëre jël ma. yow da ngay simb de. man may génne ngaay
bar sëñ Bamba. da ngay simb instant yi ndax xam naa ne yow Bombardier mi ngay attaqué yow man Bombardier yow dayoo ko xëy bay gontu yow. Bombardier yee ku dul yow sax doyu ko. yéenay wax mais moom du wax de Bombardier su ma romboon nii damay bàyyi émission bi dóor ko are ñu xeex. mu dóor la ba ngay bëgg a dee rek. yow jàppal ne moo may dóor rek ndax ponk laa moo jaaxal. ponk laa yow koo xam ne jàpp ay Balla Gaye ñëw ñëpp dóor leen ba ñu bëgg a dee. Bombardier sa jëkkër la mën mais munu ma. baal sama jëkkër kat. comme munu ma. moo la mën kay. moo mën sa jëkkër. d'accord naa man moo mën sama jëkkër. man nangu ma waaye yow moo la mën yow. baax na bañ toll si dëgg. non mais yow Laurent am nga fit nag mais léegi yow guy gi nga ne guy gi dafa jël sa avance. jël na avance moom mooy loolu bëggu moon sax dis débat balaa cet di ma topp guy gi jël na avance. maak avance yow mi yow. maak promoteur bi maanaam kase lañ jiboogul ah non. nice combat bi xaay na ba pare bar sëñ ba. yow da ngay dëggal loolu. loolu kay su amul woon du ma ko dëggal xanaa Laurent jar lu ma ay fen avance ñun suñu avance mu ngi si guy gi mais ñun lu ñu fay moo baaxagul moo tax jëlaguñ ko bu baaxee rek dinañ ko jël. guy gi nangu na seen avance mais yéen li ñu leen fay xanaa fayuñu leen même cachet. guy gi alalu cef ka bafta la bar sëñ Bamba day daanu rek. mais guy gi dalay jat daan la. mais lu ko dëbb moo ko mokkal na jël rek bar sëñ Bamba. waaw mais yow guy gi lan moo tax xanaa fayuñu leen même chose que ñoom moom liñ ko fayuñu leen ay millions moo tax ngeen bañ a d'accord ci avance bi ñu leen jox. man ay millions laay fayeeku waaw man suñ ma fayal million du ma takk ngemb di kiite waaw yow di simeeku ku ne di la gis ngay dem di génn sa gaale di waajal jàmbaare yaakaar si yow man suñ ma fayal million du ma bëre barki allah ji fàllu suñ ma fayal million bëgguma làmb man damaa parti de léegi daal loolu nga commencé kii de damaa ñëw pour tekki liggéey new ma si mbëri daan naa kii dem naa ay 60 combat daaw ba ren mooy lool damay liggéey pour tekki su ma tekkee sax bàyyi làmb point. mais yow liñ la fayoon si combat bu Siteu xanaa dafa bëriwul ba ñu dagg la ba nga dese 2000 liñ la fay xanaa. barki yàlla bëri na xaalis bëri déggoo la man ñàkk ma fa man sama premier combat arène sax dañ maa fay xaalis bëri. mais man damay liggéey xaalis laay ut man dama judoo ba tey sañu kër arrowaas la dafa war a changé damay liggéey pour tekki de néew ma si làmb ji ku jug ma jël la wala n'importe qui moo loolu damay liggéey pour waa làmb. mais gars yi dañu ne Laurent li muy wax naan dañ ko dagg ba mu dese 2000 loolu amul que ni dafa bëgg rek sàmbay mbayaan gars yi am xaalis yi moo tax muy wax loolu. loolu sama ménagère moo ko njëkk a wax sax moo ko man sama ménagère laa xamee dañ maa dagg damay toog di seetaan gis ko muy wax ko waa sama ménagère ñamewul toog buntu CNG di naan dañ maa dagg te dagg ñu ma waaw. sa ménagère moom moo ko njëkk a wax. moo soo tapee Ligue TV sama ménagère moo ko njëkk a wax. bar sëñ Bamba. léegi yow comme li nga wax sànq nee nga Balla Gaye moo yow léegi instant bi nii wax nga Balla Gaye wax nga guy gi tudd nga fi Modou Lo mais Modou Lo comme dafa am combat génnee nga ko instant bi ci rang. Modou Lo bàyyi ma ko fi Gris Bordeaux bàyyi ma ko fi Tapha Tine bàyyi ma ko fi. mais yow Laurent yow ñaari combat rek nga fi amagum ngay laaj ñooñu nga xamante ne seen palmarès moom boo ko doon wax fii ba suba doo fi jóge Laurent yow tamit. tamit nga daan ko am 10 combat bul xalaat loolu tamit dee si waxaale loolu quoi bul fàtte. ma ne la même boo daanee ku am 20 combats Laurent 2 combats nga fi amagum. rampé goo nag yow tamit ku am 15 combats laay bëreel wala ku tegle 8 victoire yu tojul dara. mais Laurent yow yaay kan. maay Laurent sëtu yàlla sama maam la. yàlla sa maam la. bar sëñ Bamba. en tout cas daal man bëgg naa xam fan nga teg di laaj mbër yu mag yi nga xamante ne ñoom ngay tudd tout le temps. di ko ma la wax nii fa laa ko teg man yàllaay sama maam ragaluma ku yàlla bind ci kaw àdduna. bar sëñ Fallou Mbacké. mais Laurent léegi instant bi nee nga sa kanam mbër yu mag yi ñoo fa nekk mais tey par exemple boo doon ciblé carrément kan lay doon. man maa guy gi léegi mu taxaw kay amul ku may ciblé. man lu tax nga yaakaar mbër de man du ma tëkku mbër. amul lu mbër di am lu fees sama bët wala mu daw sama yaram. bar sëñ Bamba. man dara dawul sama yaram dara feesul sama bët. léegi lu dul yàlla rek neen la. waaw. mais léegi nee nga jël guy gi moom jël na avance ba pare léegi yow lan ngay xaar pour jël avance bi combat bi daal di taxaw xaalis biñ la fay moo doyul. xaalis bee doyul man xaalis laay ut man damay liggéey déggoo lu ma la wax damay liggéey tamit ñun jàmbaari dañoo sonn waaye bar sëñ Bamba dañuy joob billaahi. kon gars yi dafa mel ni guy gi la ñu gën a respecté que yow parce que guy gi bu fekkee ne moom nangu nag peut-être c'est parce que moom liñ ko fay baax na. ba tey moo ma njëkk a bëre moom daa wàcc jël ma daf may sens sax nag
tamit moom nañ ko fay ba mu jiboo ak ñoom xam nga mais man tamit maay bëre quoi maa xool lu ma neex nekkul guy gi kese fii mbër yee tamit te man duñ ma ne mbër wi rek xoola ma bëgg a bëre ak moom bay jaay sama ngor wala di def loo xam moo loolu man du ma nit bu ndaw bar sëñ Bamba tamit du ma nit bu ndaw nekkul man damaa rëy wala yooyu noonu de mais si wàllum làmb laay waxee quoi amul lu mbëri am lu fees sama bët moo tax may wax. mais Laurent mën nañu xaar tey jékki-jékki gis Laurent néew yokk maas comme yeneen bëri ni ñuy def. soxla ma ko de su ma waree am doole rek naa am doole te sax su ma simee ko fu dëgg yàlla dinañ xam ne kii liggéey na wala liggéeyul. yaa ne da ngay tëdd nelaw bu ñu la joxee combat da ngay tëdd nelaw ba heure combat nga jóg dem bëre doo entraîné kay kon Laurent nooy amee doole. nelaw liggéey la di. nelaw kay du liggéey. waaw mun nga ba nelaw du liggéey. nelaw nu mu nekkee liggéey. Bamba nelaw liggéey la muy nelaw ba weer dee muy fayee. barki Allah gi fàllu nelaw liggéey la. ku lay fay weer booy waaw yow lal bi. lal bi lu mu lay fay. da lay fay weer bu dee. lu mu lay fay. sëñ Bamba xoolal rek lu mu lay fay. lal bi moom mu lay fay yaram rek la lay fay yaram peut-être yaram bu bëri la lay fay mais pas doole bi nga xam ne moom nga soxla. moo tax man ne la su ma demee si lam dinañ xam ne kii taxaw na. waaw dañuy dalu dañuy noppalu. mais mbër yi ngay ciblé nag Laurent boo leen bëggee faw nag nga am noo def nag faw ngay dem saal di entraîné ko mbëri ni ñu koy def bu jaree nga tukki génn réew mi dem. ku maag benn mbër dem saal c'est que maag benn mbër dem entraînement man du ma contact man du ma entraîné xalaatuma ko sax. Laurent kon yow lan nga yaakaar da nga am jinne joo àndal wala loo àndal ba tax yow boo dee bëree nga ne doo entraîné doo def dara ba pare da ngay ñëw rek daan noonu loolu yomb na de. gëmoo ni comme yàlla sama maam la. yàlla maamu ñëpp la. non du sa maam de man lu ma wóor. Laurent yàlla sama maam la. non kay yàlla du sa yàlla maam. ñëpp la fi nekkal mais yàlla béy sa tool da ngay nekk ci li nga nekk ci waar bi yàlla fekk la si. yàlla de ni ma fi nekkaleewu la ko fi. waaw. yàlla ñëpp la fi nekkal nga ne nim la fi nekkalee nekkalu ma ko fi man. waaw yow jàppal loolu noonu de yow. billaay. mais Laurent nag loolu dafa yomb de. loolu moom dafa yomb torop. jàppal ni dafa yomb de bar sëñ Bamba maanaam ñun yow mënoo xam ne ñu ay moomin lañ doomu xolu yàlla lañ ñun ñoo dagg suñu yaram toj suñu yax waaw def ko làmb. yow lan nga defal yàlla ba doo entraîné doo def dara boo jógee nga dem bëree mu jox la victoire bi noonu lan nga ko defal. noonu la demee yow mënoo kaa xam sax. waaw danga ko bëgg xam nag. moo loolu maa yàlla suñuy wootante téléphone doo ko fekkee. téléphone. waaw benn mi. yow loolu doo ko fekkee. ino keroog toogu ñu mu woo ma. si jox ma numéro am gaaw. laajteel ino moo ngi. keroog dañoo toog. waaw ino moom day dëggal rek moom. non da ngaa béppee mu woo ko sama kanam. ay ino mi tamit da ciy sérieux yow am si fu. man loolu dëgg du ma ko wax sama maam dëgg moo ko rey man dëgg rek nii lañ mel. man maa ko woo moom bippe ma woo ko. crédit moo jeexoon. dégguma Laurent. laajteel ino. Laurent dégguma da nga ne yàlla. laajteel ino ñun ay doomu xolu yàlla lañ. nga ne yàlla da laa bippe. waaw ma woo ko. crédit moo jeex. ñun ay doomu xolu yàlla lañ bar sëñ Fallou Mbacke ñun ragaluñ fuñ jëm. daa mel ni moo lay béppé de. waaw. wuyu ko. non wuyu ko. non dañoo nekk si émission du ma ko woo. non woo ko parce que man non Laurent bu ñu paree nag foog nga jox ma numéro am parce que yii yor nga ko ñëpp soxla yor nga numéro ko àdduna bi yëpp di wër. déggoo gone yi naan la xëy yàlla xëy mbir ne. waaw loolu mënoo kaa xam xëy yàlla. bar sëñ Bamba. kañ ngay tekkil sénégalais yi terme yi nga xam ne moom ngay employé tout le temps muy toj réew mi ñu naan Laurent la mu wax kañ nga koy tekkil sénégalais yi parce que nit ñi bëgg nañoo xam lan moo làqu ci ginnaaw Laurent terme yi nga xam ne moom lay. booy de xam nañ ko. waaw booy xam nañ ko bëgg nañ xam nañ ne booy mais ñu nañu bëgg. ñii may laaj. suñu morom yi comme sama morom yi may laaj ay Modou Lo ay Balla Gaye sama morom yooyu noonu. yow di sam morom mi réglé. yow da ngaa baax rek booy ñoom mbër yu ndaw yi nañ bëre seen biir ñun mbër yu mag yi bëre seen biir. ñenn yooyu mbër yu mag yi yow la. kii xamul fu muy taxaw. yow mi yaa xamul fooy taxaw yow ay Balla Gaye ay Modou Lo nga toog fi naan ay duma seen morom ak mbër yu ndaw. bar sëñ Bamba ñooñee sama morom si làmb. non yow nag gis nga nag Laurent wàccaatal nag xaw ma ku la yéegal fi nga yéeg waaye war nga faa wàcc de. waaw ko am 10 combats laa daan fu mu ne nii ko am 17 combats laay bëre te dama kaa toolal dama waroon bëre ko am 20 combats mais dama koy toolal. da nga kaa mën a daan. xoolal rek. mënoo koo daan kay yow instant bi bu ñu la joxoon Modou Lo léegi mu def la lu garaaw ci réew mi ñëpp di ko kii. Modou Lo moo mën sa jëkkër. mu mën sama jëkkër damaa nangu. waaye mais man munu ma. moo la mën
bar sëñ Bamba maa ko mën billaay wallaay taalaay maa ngi Modou Lo suñu tëjoon si nekk pour ñu xeex yuuxu jóg fuñ ko fogeewul de naa ko dóor ba mu génn néeg bi di daw waaw. mais Laurent bu Siteu da ne woon dina la dóor yoo xam ne dina la daan boo xamante ne dinañ la tiktoké 4 mois. loolu la waxoon si signature contrat bi. waaw moo tax boobu ba tey moom ñoo ngi koy tiktok ak lépp ba pare top 5 bi tamit doo comprendre waaw. sëñ Bamba da nga kaa daan nag yéen bu rëy ginnaaw bi nga dawee daw yu rëy ba pare. bëre mun ma si dara bi damaa gën a yembar bëre man damaa xam teyu ma ko sax man de jékki-jékki naa rek dugal sama tànk gis mu daan damaa xam loolu mooy lan. waaw ni nga ko daanee lan la tekkil ñu ne. xaw ma ko man daal gis naa mu dugal bopp bi mu yaakaar damay dóor ma pes ko. pes waaw. da nga koo pes. billaay. ay yow la naa léegi mënoo bàyyi pesaate gi. waaw da ngay mbéjaate bàyyi mbéjaate gi. damay dompataate sax man lépp laay def de làmb. loolu bokkul si làmb ay mbéjaateeg dompataateeg di mattaate yooyu bokkul si làmb de. du ma la ko nëbb. aru bandi beekal laaj. non boobu moom bokkul si làmb Laurent la neex ngay def. man ay dégâts rek laa gisoo looloo tax ñu dagg sama xaalis noonu. dagg nañ la ba ngay bëgg a dee kay. def katu njaaxum laa de ay dégâts rek la. mais est-ce que jotul nga xoolaat kon sa comportement parce que loolu arrangé wu la aussi. suba su ma waree bëre loolu laay defaat damay nelaw ba 4 heures dem làmb ja. Laurent kon doo am xaalis di nga bëree ba sonn ba bàyyi làmb te doo am xaalis bu dee si ay bêtises nga dëkk à tout le temps ñuy dagg sa xaalis noonu kon di nga bëree ba sonn te doo réaliser dara. baax na jàppal loolu rek. waaw. déet wuyu ma bu fekkee ne noonu ngay bëree est-ce que di nga réaliser dara si sa vie ak li nga bëgg a réaliser ngay bëree noo xamante ne chaque jour da ngay def ay dégâts ñuy dagg sa xaalis ngay dem ñu lay wécc ay 2000 ak 1000 francs kañ ngay réaliser. dinañ dem ba sonn si man dootu ñu ma dagg. loolu kay mënta ne CNG moom daggam moom fii nga ko fekk ñi la mag fekk ko fi te fii nga koy bàyyi yow. waaw noonu la demee yow jàppal loolu rek billaay mais yow sama combat yaa ngi woon stade. man ah non néew ma woon stade mais maa ngi doon seetaan. ba ma daanee gisoon nga booy bu doo jooy. booy bii la. waaw ki doon jooy wax nga dëgg jooy yi rëy yi am na ko doon jooy yi rëy. moom la moo doon jooy. moo doon kaay wax ma loo doon jooy. wuyul. moom la. kaay wax ma loo doon jooy. jooy ma de damaa kontaan rek billaay jooy ma ñoo làmb yi lu ñu si déggoon la rek non làmb yi dañoo jël combat bi ñu ne Laurent mënul daan Bou Siteu comédien la waaw ñu dem Liss Ndiago bëre ñu daan ko ñu ñëw ñu dégg lu ne lañ dégg si làmb ji daal door nañ mag ñi mu daan raq jee si des lu ne ñu dégg ko tamit kenn jàppale wuñ ñun booy kese ñoo si newoon di kër mu métti torop moo tax bañ daanee daa am lu ma loxoon sama xol loolu rek laa doon génnee mais yàlla defal nañ luñ bëggoon mu ngi nii jeex ñu ngi soulagé wu waaw amul leneen. kon daal émotion bi moo la jàpp daal nga jooy. non émotion jàpp ma de man xam naa ne man Laurent barke alxuraan kër moo mun Bou Siteu billaay wallaay wala kët làmb ji bu newoon saako ceeb la ñu teg pep par pep bu billaay wallaay seen waa kër dinañ toog weer duñ añ billaay wallaay soo ñëwoon naa teg sama këru kër. su la kii daanee man maay pare si làmb barki Alaaji Fallu man combat am desee semaine damaa ne suñ ma daanee ma bàyyi bëre fekkee Bou Siteu moo may daan barki leeru alxuraan. daanu fa xastalu rek nga ko daan. waaw man nga daw combat bi daan ko daanu fa si dara man mënuma bëre yee mais tamit ay dimension quoi si kanam la gars yi di comprendre. man bëgg naa xam fan nga jëm si kanam. bilaay demba mbërëg ton bu fatt tareg laa lekk aram na mbee fa jaar maa ko yoreel fanweer mu ngi nii jàmbaar gee ngi fanweer laa ko yoreel ba sëñ Bamba. nga war ko koo fay. doo fay ay fanweer. Penda tamit fukki dërëm laa ko yoreel. 200 waaw 200 francs Penda daf ma xaa maye bul ma cetu yow yaa ma xa mayel Penda daf ma xaa may waaw bilaay. 200 francs moom garaawul mën naa ko fay sax loolu. fanweer waa kaay kii dina la fay. dama pauvre. moo paree émission bi fay la. man bañ ma joxee 2000 yi ba tey sama affaire baaxul. waaw Laurent noo mu jég ba taximaan ba yóbbu na la police. waaye taximaan bi kay ngaan wax jëm kaw jëm suuf après moo la njollaawoo mu wéef ma 3000 ak prise 2000 yi ma yëlla ko ba may ñibbi damaa dox ba fii. damaa jooy daal. ma jooy ñu ne ma looy jooy ma ne leen 4 téeméer.
ñaari 1000 francs. jël sa taxi nag yow def arrivé payé yegg ba foofu ñu lay jox. ba waa yaakaaroon ni xoolal dañuy noos rek di dem. kii commencé woon toj kër gi. bar sëñ Bamba gaale soo duggee ay pax ngay gis lépp dama ko doo toj ne damay tabax. oh dem fekk ma fa suba. waaw léegi nooy def ak kër gi nga jàpp toj ko ba pare. instant dañuy muñ rek dañuy muñ. nag di nga yéex a tabax de bu dee da ngay nelaw ba 4 heures ba pare di def ay délai ak dégâts ci làmb gi boo demee nga dagg sa xaalis kañ ngay tabax. booy damaa yow fa yor ñu jox ma laax def si soow bu bëri laax bee ma nelaw loo daal. sa xel a dal rek. non man moom aw ma pression combat moom wax fa dëgg yàlla làmb moom. ak koy mën a bëreel doo am presse. waay yow. bu la joxoon bombardier sax doo am presse. man su ma naree tiit si làmb yàlla bu ma dem làmb ja waaw barki yàlla su ma naree tiit si làmb yàlla bu ma dem si làmb. léegi yaa nee nga guy gi jël na sa avance tey bu yàlla dogaloon ba combat bi taxaw boo paree si guy gi kan ngay laaj. laajteel booy su ma amee combat ba si bés bi ba heure bu may ngem damay nekk sama whatsapp di dugal ay SRT di nekk sama bopp. xanaa yow doo def ay cumbukaay comme bëri yi ñuy def nekk si say gàllaaj ak yooyu noonu. man dama am cumbukaay aw ma cumbukaay. doo sangu loolaa nga indi mystique ampagaay si kii ba nga naa amul. non booy ñoo indi seeni biteel àddunay biteel sang ma ba ma kolandeer waaw mais man moom mooy loolu. yow moom doo jóg doo uti sëriñ doo def dara booy ñooy lijjante yooyu yëpp. du ma dem fenn sama gaale laay toog waa nekk si whatsapp bi di waa yoole waaw. pare tëdd nelaw ba heure combat bi passé nga dem. man tëdd nelaw dee si boole ba biddanti. moom laa wax ba heure combat bi passé. du ma sax entraînement waaw. nag man waa mbër bu dul entraînement moom mës ngeen koo gis ba pare bëgg saa yu demee làmb ja daan Sénégalais yi nag dimbali leen ma ci Laurent mii nag nee na du entraîné c'est saa yu demee làmb ja ñaari combat yi mu am ko mi da koo daan loolu moom. man loolu sax daf maa jaaxal man. billaay daf maa jaaxal torop. di nga si jóg nag de faw ngay entraîné moom. su ma waree entraînement ñëwul xëcc ma di ma yóbbu. man ma lay yóbbu. waaw. kon nag sa entraînement dina neex na xam naa ne man mi ni mbëri di entraîné mënu ma koo entraîné. waaw gis nga moo tax man lu mbëri di rek du ma xëj rek. kon fas yéene woo entraîné fas yéene woo naani doom fas yéene woo rëy daal yow. doom moom su ma gisee naan ko bëgg naa naan doom de. ay doom. ay doom kay wala ay maam. boo na Laurent boo naanee doom da ngay néewi te doo am doole. waaw comme baal ma naan ay maam. ay maam a gën a rëy de. waaw maam sax a gën a baax man lu mu gën a rëy gën a baax. bu dugg ci ay naan doom bëri fi naanoon doom yëpp gis nañu après ay problème ak jafe-jafe yi ñu. soo fi ñëwaatee di nga ma gis ma tool ni kër. damay naan doom vengé wu naa damaa mer. dangaa mer de fi mu ne nii. damay naan doom. meru naan doom. waaw fas yéene ngand ni ñëpp. damay ngand ni ñëpp. wala ma bàyyi. te doom laay naan du ma entraîné. Laurent entraîné est-ce que gënul wër naan. xalaatuma entraîné coono boobu du ma ko daj. Laurent da ngaa bëgg lu yomb de yow coono gi nga ciy daw. yow loolu ngay waxee ndànk lu yomb. waaw. si laa judd waaw bëgg lu yomb kay. billaay man làmb daj laay dem daj coono yooyu man xeex sax ay waaw moo loolu daj ma si coono mais làmb laay dem di dóorante ñu may dóor may fay ak yooyu bar sëñ Fallou. doo xeex bari woo histoire amoo problème. waaye yow xalaatuma am problème si àdduna. waaw booy jàmm gën nga de booy jàmm gën ni dañuy xeex de. non booy jàmm ga dañuy xeex wax la nii rek. booy jàmm gën dañoo bëri histoire dañuy xeex mais yow doo xeex. ah bokkul ak booy yu may àndal de waaw man ñu may àndal sax diggalu ma leen xeex bi kay si digg ñànkatang bi la fële estat te man maay xeex bu kenn xeex waaw pirib ñu daggante deret bi sanguñu ku ne dem naani soow ñëw waaw dem arro ñëw man loolu laa bëgg si bëre ha mais loolu looy bëre sax. waaw mais Laurent boo dama lay yóbbu ba mi-temps bar sëñ Bamba ba sa xel di dal ma daan la. da nga yaakaar ne da ngay daan. ma daan la. waaw noonu da nga def ak bu Siteu moom. waaw su ma bëggee mu gaaw su ma bëggee mu yéex su ma xoolee sa comportement xam nga da nga xam ne yow mii da ngaa bëgg a teel a daanu pour ñibbi dama la fay yàggal waaw dama la fay yàggal balaa ma laa daan dama lay teg coono waaw pour ñu lay supporter xam ne yow mi jàmbaar nga waaw man du ma ñàkkal mbër fayda. mais ñu gis la nag bi affaire bi nga daanee bu Siteu ba pare nga def action bu rafet nga kott ko ndeysaan gars yi ñëpp kontaan naan affaire bi li nga def noonu dafa rafet daal. mais man noonu laa mel waaw man bandi laa nii si ay affaire waaw mooy loolu mais bu jeexee tamit mu leeram kii su ma ko rombee du wax ak man sax tamit jarul mi ñaaw dama koy yëkkati
ne ko gaan yow moo loolu bon appétit làmba demee noonu ngay muñ quoi beneen yoon soo amee combat bu dul jàmm gën yàlla na la yàlla may man bu dama kaa rus sax bëgguma di ko xool quoi merci na kaa rus quoi billaay kiif la quoi kiif la kilifa la dama kaa rus merci baam ko def ko ni nga ko def ba pare naan dama kaa rus nan laa ko def sax xamoo ko yow nga toroxal ko ci diggu stade bi ñëw toog fi naan dama ko rus yow xam nga ñaari wax nga nee nga dama kaa daw nee nga dama kaa da ngaa daw ba pare toroxal ko man bandi laa bandi laa ba pare nga naan danga ko rus rusoo ko de dalay baab de bu rusu la moo loolu bu revanche bi la soxlawaat États-Unis MMA waaw moom lay laaj loolu la bëgg de di nga ko jox lu tax du ma ko jox États-Unis sama 10 booy dem wala 7 waaw loolu moom affaire la moom looloo ma gënal sax làmb yàlla baax na mais tey boo toogee di dégg comme li ñuy waxee toujours si jàmm gën ak ñi fi dëkk ni ñu leen di diaboliser di wax ni dañoo mel ne tey yow en tant que nga nekk mbër xam nga nekk porteur de voix tey loolu nan nga koy dundee ak lan nga siy wax nan lañ mel comme li ñuy wax si jàmm gën dafa bëri bandi dafa bëri nangam xam nga ñu yàq seen der di leen waxal loo xamante ne ay wax yu ñaaw la di ko teg seen der tout le temps banlieue bi daanaka mun nañ ne jàmm gën Pikine affaire yooyu li ñuy wax ci seen der dafa xaw a doy waar tey yow nan nga koy dundee. àdduna laa la wax àdduna doxuma dox ba dajeeg bandi fa dëgg yàlla gisuma bandi xaw ma bandi te tamit waaw par sëñ Bamba instant waaw gars yi dañuy jaawale tamit ñu seen situation métti sax ñu leen di jaawale ak ay bandi te duñ ay bandi ak ñiy bëgg soxla gaan duñ am nuñ ko fajee di sonn suñu leen gisee ñiy toog am nu ñuy toogaalee rek dañ leen di considérer bandi mais bandi amul ku sonn am par sëñ Fallou waaw. tey en tant que jeune lan ngay wax ban message ngay lancer état bi si emploi des jeunes pour jeunes yi mën a liggéey xam nga affaire yooyu parce que jeunes yi tam bu ñu xoolee chômage bi dafa bari mooy waral yu bari di am tey ban message ngay lancer état bi. non état bi soo leen lancé sax duñ la dégg man du ma lancé kenn daaw ba ren man ba ma juddoo ba tey ñoo ngi lancé ay état dégguñu kenn man lancé wu ma kenn góor yàlla yi ñoom bëgg nañ job de gis nga ku si amoon xoola ay mbuus yu dërëm da ngay liggéey de mais maanaam seen poste amul dërëm duñ mën a sax jënd mbuus pour am départ bar sëñ Fallou moo tax ko waa billaay yow mais man toog ma fi di lancé ay état defal lii moo loolu de man état bi ñan ñoo fa ne sax. laaj naa la ko yow nga dëkk Sénégal di ma laaj ñan ñoo nekk ci état bi. mais barki yàlla xaw ma leen billaay non yow lan nga lijjante yow. maa ngi ko bëgg maa ngi koy liggante ba leen xamul maa ngi koy ligganti de mais xaw ma leen ko wax te président moo fi nekk président Macky Sall tey mooy suñu président boo amee message booy lancé pour jeunesse bi moom nga xëy wax. man moom xam naa ne déficit Sénégal moom Mimi Touré la moom waaw. lan Sénégal. déficit Sénégal bi waaw déficit Sénégal Mimi Touré la waaw mais man moom à part loolu ñeneen jabar gi moo tudd kii wu yaay Marème Faye Sall waaw. dama leen di seetaan télé léeg-léeg su ma amee jot nii defuma dara quoi damay seetaan télé man xam nga télé xaw ma sax man xaw ma bii changé ak bii kii. kon nooy seetaanee télé. aw ma temps damaa bëgg a tekki waaw taluma seetaan télé. di xool tam li xew si réew mi tamit baax na ci. réew mi lu si xew lu dul jàmm daa am leneen lu xew si réew mi. di xool li xew ci réew mi actualité réew mi. actualité réew mi yaa ngi may làkk ay français yu ma xamul de actualité réew mi saa yaa ngi may làkk lu ma xamul de. Laurent arrêté actualité waxal actualité. actualité bokk mam paaja. xooloo actualité. xooloo loolu. actualité réew mi. na ngeen ko xool bu baax barki yàlla lu baax la de. damaa xam li actualité réew mi. takk di. daa takk par sëñ. mais nag Laurent am nga Laurent moo yi nga mënta prononcé bari na de Laurent. torop sax par sëñ Bamba. la moo waral loolu. man damaa xam damaa jàng lu ëpp rek. jàng nga ba fan. man nag yàlla daf maa lu mel man sama classe lépp 6e ordinaire laa mënee lépp laa defee lépp waaw fa laa dagee defis. fa nga amee lépp. fa laa amee lépp fa nga amee bac am licence am lépp. fa laa amee lépp fa laa mënee lire fa laa mënee jàng. waaw maanaam daal 6e nga yem. 6e ordinaire. 6e bu ndaw ba commencement ba. waaw ordinaire CP la wala lan.
C1 CI waaw gis nga CI nga yow. waaw CI yow moom jàngoo kon lu sore. yow mi yaa jàng man kay jàng naa. yow mi yaa jàng parle français comme ça ba parle français. Va- lan nga bëgg ma wax la si français. vas-y allez-y Laurent comment tu vas. ça marche bien et la famille. tout à cool mais Laurent le combat avec Bou Siteu comment ça s'est passé. arbitre sa attaqué prip dip attaque prime dip. non Laurent ça c'est trop facile. c'est facile rarement c'est difficile mais waaw vite fait bien fait daal vite fait bien fait mais c'est pas vite fait Laurent tu as couru combien de fois. n'est pas courir moi n'est pas courir ah Sidi va à l'école par Sëñ Bamba ah verbe verbe e Laurent conjuguer ma verbe e. conjugaison la trois personnes du singulier c'est la personne qui parle il ou elle avec sans s loolu moom doo génne si jàng par Sëñ Bamba verbe complément waaw verbe complément. la personne du cardinaux les loues et les sites et les cardinaux loolu mënoo ko génnee si jàng Laurent loolu moom man moom wax dëgg yàlla loolu jànguma ko. yow xamoo dara waxoon nañ ma ko de man maa la bàyyi ci biir nii rek yow mi xam dara Laurent yow nag li ngay wax ni fu mu toll yaa ngi rajaxe réew mi de. xamoo ne kii moo ma gën a jàng moom mi waaw conjuguer ma verbe yow verbe avoir. avoir parler réussir et terreur. man maa sonn ci boppam. non inoo daa jàng de dafa jàng de. inoo daa jàng daal yow jàng ba quelle classe ban classe. 6e moom yéen ñëpp sëy yi ngeen yam. ordinaire bi waxuma la bu kawe de mooy ordinaire bi waaw fa lañ yem de. Rama Ansu Abdou waaw ñun fa lañ yem Aminata ay mer na fi. mère Nafi wayaay tonto Bilier ñoo ñëpp si tataarul ñoo ñëpp si kii bi lañ ne woon loolu lu mu tudd waaw da ngay def xoolal la date mercredi petit terrain loolu doo génnee si jàng de nga dëgg jamono yi dat yow. la date mercredi le 25 petit terrain waaw nga commencé lu la neex nga bind ko fa bind ñun nii lañ daan téye bi ci si cet bi ci kaw waaw gars yi fii lañ téye ñun ñuy téye ci kaw loolu ngay mel ne ko téye peel. ñun la yàlla may lool waaw ci kaw la ñuy téye di bind barki yàlla ay écriture waaw ay écriture yëpp dañ koy def ñu ne la dessin nga jël lan kii ngay jël loolum tudd gom yooyu yëpp da nga koy kii ñun ñooy si lépp de bilaay léegi Laurent citoyen nga ci dëkk bi nga dëkk. man doomu dëkk bi laa léegi nag damaa bëgg nga defal ñu lim national. lan mooy lim national lim national pincez tous vos cora frappez les balafons. c'est tout faut la frappe bala font les lions rouges arrosés les donnes de la bourse déggal ma lii. ah voilà bar Sëñ Bamba c'est tout faut la les lions de la terre les lions de la non dañoo jàng nag ñun mooy loolu de barki yàlla waaw léegi defal ma hymne de la jeunesse nous disons non Ngoné Latyr nous disons non. ne latir yaa ngi yóbbu si buur yi de man mooy loolu ay birima laa xam waaw ay ndeysaan nga xool tooy na bul jooy xamoo Ngoné Latyr. Ngoné Latyr waaw Ngoné Latyr moo si kan Ngoné Latyr buur bu bëri doole. buur bu bëri kàttan bi waaw dama koy xool si sama bopp xëy yàlla oh dañoo njiroo bar Sëñ Bamba man xoolal nitu démb yi xool ma waaw nitu démb laa bar Sëñ Bamba ay kunta kinte lu garaaw la lay wax nii billaay ay yuba ay rugi waaw endo yooyu noonu ñoom rugi waaw yooyu noonu ay nuskarita ça c'est Fanta nuskarita ça c'est Fanta nga gis ñi cëppeelu si affaire yi xam nga man dama juddu rek yàgg te man aw ma at loolu ñaata at nga amoon. maa ngi si 6 mois 7 jours ah loolu laa am de 6 mois 7 jours nga am. kese kon yow instant bi yaa ngi nàmp. dama teel a dox non yow feragoo soow sax 6 mois. 1 mois waaw fer naa 1
2 mois may raam 3 mois may jug di daanu 4 mois waaye may dox di njàpp 6 mois may kiris karos waaw 7e jour bi nag may bëre di daan. di fas yéene rek di bëre di daan. di daan rek di dem waaw amul arrêté di tiri rek di dem. di daan rek di dem. mbër yu mag yi ak ñëpp amul kenn. mbër yu mag yi sax bul ne mbër yu mag yi dama si génne mbër bu mag la neel yéen mbër yu mag yi. waaw kon yéen mbër yu mag yi. waaw nee na ci mbër yu mag yi la bokk par la force doole mbaam. non foofu mënoo ma fa génne xam nga lu la. Balla Gaye lu mu fay am licence. lu mu fay. waaw ay 30 xawal naa. 30 eggul 30 5000. waaw man ma fay 5000. bar sëñ Bamba kon mbër yu mag yi ak mbër yu ndaw yi yëpp li ñuy fay di am licence ñoo toll. moo tax kenn mënul kenn njëkk a bëre la rek. waaye léegi lan moo tax ñuy fay mbër yu mag yi ay millions te duñu fay mbër yu ndaw yi ay millions te si daanaka si mbër yu ndaw yi si ngay gisee làmb yu neex. gis nga moo tax man yéen mbër yu ndaw yi dama leen yërëm barki yàlla yéen da ngeen di daj coono mais ñun mbër yu mag yi ñuy fay ay millions yéen. mbër yu ndaw yi si nga bokk Laurent. si ñoom Balla Gaye ba pare ma bokk comme waa léegi waxuma. di nga wax force. yéen waaye mbër bu ndaw nga par la force. yéen mbër yu ndaw yi maa ngi leen di ñaanal góorgóorlu leen rek yoon ndaw du gaaw bar sëñ Bamba mais ñun mbër yu mag yi suñ leen bàyyil xel ñoom Balla Gaye man mbër bu mag maa ngi leen di bàyyi xel baax yéen góorgóorlu leen rek dégg nga yàlla na yàlla xeb dool yi bar sëñ Bamba. waaw bar sëñ Bamba baax na Laurent tàggool man dama sonn. waaw di woo ñëpp inji man ru ma njako tu inji man ci ma njako ye ubbebe accina paj ko tiis ya noko meeki naada bar sëñ Bamba a kapu ci tekka ci de billaay wallaay umundu waa du dara bar sëñ Bamba ay ca lakkal njaago waaw comme waay comme yow ki kan ci waay billaay loolu saaga la dalay nax dama laa ne puusal fii waay dinañ la ko tekkil waaw bar sëñ Bamba moo loolu de ñun dégg nañ lépp de billaay baax na kon tàggoo nga ni ba pare waaw mais tamit xam man lii na ngeen ko dugal ma sant waa diaspora bi du bëri de du bëri comme ay 60 baax na laa ilaaha illallah maa ko fi du xaar xanaa loolu mooy temps bi ñu defoon émission di sant sama kaawmaani ñoom njool ino ñoom uppa xamadi Lamine mafia bi gaan ñoom Modou Lo bu ndaw waaw ñoom Aliya ñoom Baye Mor Ousso booy ay kaawmaan lañ de booy dañoo dem ba ñëw tournel jël leen nga xool booy bitum réew def nañ fa lu ne almaa bee ngi sama almaa bi ino borom jooy waaw borom jooy daa demoon almaa mais feebar a ko indi day mooy waajal daa tawatoon temps yëpp bar sëñ Bamba léegi nag daa ñëw paasam jeex mu jeexal def pexe ba sonn kenn wuyu ko mu dem di liggéey tëyër loolu indi wu ma jàmm dalu ko de kii jàmm dalu ko bar sëñ Bamba booy dafa sonn de jaajëf ñu ngi leen di jaajëfal bu baax mbokk yi ñu doon seetaan gis ngeen tey nag jàmm gën lañ ñëwoon seet si ki nga xamante ne mooy Laurent kenn dootu leen ko présenté phénomène bi nga xam ne moo jaaxal ñëpp jaaxal Sénégal yëpp jaaxal tamit waa làmb ji Laurent bi nga xamante ne moom nee na moom mbër bu mag la par la force kenn du ko si génnee ayca kon Laurent moo doon tey suñu invité gis ngeen waxtaan bi nga xam ne séq nañ ko ak moom à chaque fois rek ni lay demee saa yu ñu dajee ak moom ree ba sonn la zéro stress kon rek ñu leen di wax rek nii lañ leen koy defalee saa su nekk rek ci info réew mi di leen gërëm yéen ñi nga xam ne rek saa su nekk yéenay bàyyi seen itte ak seen lépp rek di ñu suivre di gërëm ki nga xamante ne mooy Maymuna sama caméra woman bi di ko gërëm bu baax a baax di leen wax rek beneen yoon lay doon ci yeneen i mbir ak yeneen i ndaanaan jërë ngeen jëf